Thiam Sakho moom Serigne Habib Sakho ñu ñëw fi ci délégation Serigne Habib Sakho ànd ak sunu mag muy sëñ Ousseynou Sakho mu jiite délégation bi ak alhaaji Mademba Lo taalibe Seex moom itam nekk nii suñu wetu càmmoñ ñu ànd ak alhaaji Pape Samba Ngom di jàngkatu xasida moom itam tey ñu ñëwoon nag teewal fi Serigne bi Serigne Habib Sakho mu jiite association doomu soxna yi bokk si ñi nga xam ne fanweeri at ci ginnaaw daan na ànd ak ku mu am ak ku mu xam ak ku mu mën a àndal ngir ñëw li ko daan andi nag mooy bis bu màgg bii bis bu tedd bii bis bi ñëpp war a màggal muy màggaluk Cheikhul Khadim nga xam ne moo génnoon ci bisub samedi ca fajar ga waxoon waxam ju rëy ja génnoon ci génnam gu tegg ga dem tukki dellu si andi yóbbal bu rëy bii kon képp koo xam ne yaa ngi wax ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna muhammad rasulullah alhaaji Mademba Lo war ngaa ñëw ngir sant la yàlla Cheikhul Khadim keroog bi mu ne xarajtu yawma sabti saamini asar li xidmatil muxtaar fii saari safar jël lu muy dénk ko maam Thierno teg loxo sëñ Fallu teg loxo sëñ Modou Moustapha génn ngir liggéey ngir islam am ndam tukki juróom-ñaari at yu teg ay weer ne ijaar rujuhu ila xawmi sahadatana wal takfina yawma jàmmi xalqi niiraana jàmm jooju nag moom la ñu yàlla may ñu am xol bu toll ne ci ndigalu Serigne Habib Sakho ci digganteem ak Serigne Fallu waaye ci digganteem ak ki nga xam ne mooy Serigne Abdoulaye Mbacke waaye ci digganteem ak ki nga xamante ne si mooy Serigne Saliou Mbacke waaye ci digganteem ak ki nga xam ne mooy Serigne Abdoul Khadir Mbacke waaye ci digganteem nag ak ki nga xam ne mooy Serigne Bara mi fi jóge bu yàggul ànd koog Serigne Moustapha taawam bu tedd bi ca Aliya Serigne bi bu ñëwee fa lay jaar waaye nag mu jël association bi nga xam ne mooy doomu soxna yi ci réew mi yëpp yàlla dogal mu nekk ca bopp ba tey mu ñëw di wax seen kàddu mu nekk ci yoon wi nag di ñëw ak seegul mu ne ñu jiitu leen ànd ak sëñ Ousseynou alhaaji Mademba ak sëñ Pape Samba bu ko defee bu ngeen eggee yàlla dogal na ngeen nekk fa ba keroog may agsi bu ma agsee continuer ñu daje fi nag ak site bu am solo bii bu ko defee mu ñëw laaj ñu ay kàddu ay question ci màggal gi bu ko defee ñu tontu ko incha allah. li ciy sunu tànk mooy ki nu yabal li ciy tànkam ndax ñëw na fii toog Serigne Habib di nuyoo am ku ne ko sant wa Serigne Mountakha moom Cheikh Mat Basir Serigne Bamba mi fi ne ko kii ku ko laaj sant wa bokkoo kër Sëñ Touba ngir jóge gu muy jóge kër maam Cheikh Seydil Hadji Malick ngir maaram moo leen meññi ñoom ñëpp ngir ñëw sant la yàlla Seexul Xadim ci bis bi te du xaar ba màggal jot mu door fee ñëw saa yu fi amee itte dana fi ñëw beneen bi ci des it ñun ndaw ñi li nu war mooy waxtasimu bi hablillahi jamii'an wala tafarraqu parce que Seexul Xadim newoon na képp koo xam ne gémmiñam mi ngi génne laa ilaha illallah dégg nga mu di ko génne ci gémmiñam yow meneen mi koy génne amuloo droit di ko noonu kon li nga xamante ne si moo ci sunuy tànk war cee nekk sunu taxawaay mooy nu ànd xam ne mag ñi duñu woon ay mbër du ñu ay fasu course dañoo liggéeyal yàlla ba yàlla gërëm leen ñu bàyyi fi loo xam ne diine la ak l'islam doon na ko ci yonent yàlla Muhammad kon li nu ci war mooy jël sunu tànk teg ko ci siraatal mustaqim rawatina thème bi nga xam ne moom la sëriñ bi tànn ren muy dee leen wut lu lew di ko jëlee fu lew te di ko lekk parce que nag yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqaat xanaa xamuloo ne alaaji Mademba sëñ Ousseynou biir buy lekk lu lewut mënta ñaan mu nangu lëndëm yi ngay gis ci àdduna bi yëpp ñàkk a lekk lu lew a kondi kon Serigne Mountakha bi mbas mi duggee yëkkati na ay millions joxe yëkkatiwaat na it li nga xamante ni si mooy santaane bis boo xam ne kaay leen jàng ay xasida te alxuraan waxi yàlla la waaye xasaayid wax ak yàlla la kon mu dellu si waat nag ne comme yooyu yëpp jàll na dee leen lekk lu lew ngir yàlla yabal yërmande ndax yaa ayyuhal lazina amanu qu anfusakum wa ahlikum naaran bëggalu ma leen sawara bëggalu ma leen ay musiba li ma leen bëggal mooy jàmm ju sax dàkk ju fi dootul jóg loolu moo tax Serigne Mountakha
te mu renam bi yëpp am na solo waaye rawatina bu ren bii nga xamante ni si sëriñ baax. wax nga ko liggéey bi waaye dafa mel ni toujours gis nañ ay attaques yoo xam ne nii dafay mel ni dafa jëm ci kaw diine l'islam en général su dee nit ci bitim réew ñu mel ni borom ñaari tur yi ñu mel ni yeneen xeet yoo xam ne nii dañuy taxawal ngir daganal loo xam ne nii islam ko araamal lu mel ni wàllu avortement médicalisé ak yu mel noonu loolu lan moo ci war a nekk seen taxawaay ndax kenn ku ne da ngaa war a toog di wax wala yéen gën bu ñëw da ngeen war a boole seen kàddu seen jëf seen ay action lépp nekk benn ci lan moo ci nekk seen li ci nekk suñu doole war cee nekk lu ñuy taxawe mooy ñi attaqué woon Serigne Bamba seeni sët mi ngi fi ña yóbboon Serigne Bamba seeni sët a fi nekk tey parce que l'islam lañ doon xeex waaye ka génnoon itam ak mag ñi fi nekkoon seeni sët ñi ngi fi amuñu woon ndam ci Serigne Bamba duñu am ndam ci diine ji fii ñu toll li ciy suñu rôle mooy ñu àndandoo parce que wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu suñu àndee nekk benn lu ñu sumb daan waaye bu ñu tàqaloo lu ñu song daan ñu kon li ciy suñu cër ñun ndaw ñi ñu déglu kilifa yi jóg santaane ñu jëf ko fii ci dëkk bii góor guñ sëyee góor ak góor gu nuy sëyee du fi dagan ba àddunay tukki jigéen gu dem def la la neex ba yor ci ëmb ñu wàññeeku ne jógal ñu dem ngay dindi ëmb boobu ci nam la neexe du fi dagan ba àddunay tukki parce que li tax mooy ñun ay jullit lañu te jullit dafa am lu ko war ak lu ko warut wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li yahbuduni yàlla binduñu lu dul ñu jaamu ko te jaamu yàlla bokkul ak def lu yàlla daganul kon daal li ciy suñu cër mooy kilifa yi dinañu daje àndandoo association yi regroupement yi tariqa yëpp yëkkati benn kaddu jox ko Cheikh Mountakha Mouhamadul Basir bu ko defee mu wax li mu war a wax ñun ñëpp ñu jëfe ko ci kàttanu sunu borom subhanahu wa taala. léegi ci wàllu institution yi gis nañu ay réew yu bari yooyu sonn ñu xam nga dem nañ ba l'islam su ko mën ko sax ay ministère yoo xam ne dañuy yore wàllu diine l'islam dafa mel ni Sénégal dañ ko réew ak waa jullit te loolu yàgg nañ di ko xaar yàgg nañ di ko wut mosul am ndax amul jéego yu ngeen war a def ngeen war a toog di xaar rek bañ jox leen wala yéen da ngeen li nga xam ne yéen a ko mën da ngeen koo war a def ñun am nañ ay ministère ba pare benn ngi nii Touba ministère bii. yu nekk ci gouvernement bi contrôlé. ah. yu nekk ci biir gouvernement bi comme ministère bu yore wàllu. gouvernement bi duñu ko dénk mukk suñu diine gouvernement bi moo war a ñëw ci ñun ñu sant ko mu def waaye ñun duñu dem ci gouvernement bi ngir mu nuy sant na leer li ñuy def mooy ministère bi nu am te mu gën ñoo wóor te gën koo doylu mooy sunu ndoonoy maam yi benn ministère a ngi nii boo xam ne lim fi jëf barki démb ak barkaati démb amul benn gouvernement wala kenn ku liggéey ba yor sa 200 millions yëkkati ko di ko joxe bi mbas mi amee. ban ministère. mooy Serigne Mountakha Mbacké moom Cheikh Ahmad Bassir ministère bu rëy bii nga xam ne yàllaa ko samp te dootu sempeeku kon ñoom ministère yanu yor nan ci lijjanti xam nga muy lan muy fexe ba li jóge ci àll bi te yàlla santaane ko diine bëgg ko bu mu dugg ñun loolu lañ leen sant mais beneen bi jëm ci diine ji ministère bi nu doy mooy sunu kër maam yi kër maam Cheikh Ahmad Bamba kër maam El Hadj Malick kër maam Cheikh El Islam Cheikh Ibrahima Niass maam Limamou Laye waa Ceneba waa Jaamal waa Ñaseen yooyu sunu kër maam Ilimane Sakho yooyu la ñu gëm yooyu nu doy ñoom yi ñu yor doyul te duñ leen déglu ba dina tukki wasalaam.